làmb laaj ko diggante mag kii di Fils de Balla kañ la li ñu jot dund ñoom ñaar ak tey nu mu gisee bis bi Salif nuyu naa la ziar naa waaw ñu ngi dellu santaat yàlla baax julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di wax alhamdulilah rabbil alamin ba ñu yàlla dajalee tey ci jàmm waaw maa ngi sant baax alhamdulilah dëkk bi ak ndoxu taw yeeg yooyu problème waaw sant yàlla rek man ñi muy yàq rek amay ñoo ma jaaxal wax dëgg yàlla mais ndox moom taw féex la waaw tey muy ngénte doomam bu jigéen jël tur bi du pekk séeréer magam yëg-yëg bi lan la waaw lu rafet la aussi ñu koy sant yàlla baax a baax aussi du ko ñaanal doom bi aussi tamit yàlla suñu borom teg ci loxo wala njaboot gi yàlla teg leen loxo waaw yàlla bàyyi ko soxnaam yàlla gën leen a jiwóole lépp li yàq-yàq ak rëkk-rëkk rek yàlla musal leen ci aussi parce que seytaane moom day faral di yàq tout temps waaw te jëkkëru mbër moom yombuta muñal waaye ku ci muñ rek am ci ndam waaw jàmm la frère la aussi respect dafa dox suñu diggante duñu sigg xoolante sax dëgg yàlla loolu mën a wax si moom li nga xamante ni moom moo la ñor si jëmm jooju di Fils de Balla ah man daw dëgg yàlla ku am yar ci man la waaw ku am yar ci man la te aussi ku am yëg-yëg la ci bu amee combat dëgg yàlla surtout sama combat bii nii passé waaw moom ak Eumeu Sène Junior laa ci gën a yeb ci contact gi franchement parle dëgg yàlla nit ku baax la nit ku woyof la nit ku am yitte la aussi dëgg yàlla te am naa ñëpp jàmm aussi waaw di waay ñëpp moo ko fekkal day kaf day ree mi mag di ndaw chaque fois ñoom ni ñu yemanteeg ñoom sax man yemanteewu ma ko ak moom waaw non dëgg yàlla ñëpp am benn affaire bu ñu lay seddal muy sa disponibilité maanaam bu waaye xewle rek doo ko xewal bisam da ngay bàyyi si itti yëpp ñu nekk ak moom ba bis bi jeex nga doog a dem ñibbi yëg loolu lan mooy may la oyof boobu noonu lan la en tant que star yëgoo loolu xam nga chaque jour yaa ngi wàcc sa bopp lan la waaw nit nag lam la lebal nga koy fay Fils de Balla ñoom yitte man ku ma yëg ma yëg la ku ma yëgul nag damay xool nan laa lay jéem a yëgee waaw parce que tamit nit nekkul dayoo jikko ji rek wala dayoo comportement bi rek nga nam ko ci topp loolu laa dund fépp fu ñu mën a dem nañ fa dem parce que tamit dinañ tollu jamono yoo xamante ni mën na tombeek sa ñàkk jot wala doo fi nekk wala nga jàpp wala nga feebar aussi tamit lépp mi ngi fi mais daaw dëgg yàlla man moom ñi may demal ñëpp dañ may ñëwal waaw. xam nañu dëkk bi xaw na yëngu yaakaar naa arrêté nañu Ousmane Sonko vendredi bi passé moom lamb yi nga xamante ni tey la waroon am mu war a nekk gala bu neex waa jàmbaar production ñoo ko organisé woon lamb jooju mu dul am ñaari yoon ñuy annulé seen combat en tant que mbër métit boobu mbër yi nga moment bii mbëri di ko dund en tant que mbër ñoo koy yëgee jamono ji fi nga toog. mooy li may wax rek damay yërëm mbër yi préparé combat boobu ba dernier moment promoteur bi ko tëgg ba dernier moment ñaañoo ñoo ci gën a gaañu promoteur bi fere xaalisam pour lamb jam amul mbër bi préparé ji dem entraîné ji seetee mbokkam wóor fi mu am yaakaar dina ci am ndam ñu ñëw ñu ne xëy na suba la lamb ji amul neexu ci xol waaw mais nag yàlla loolu lu gën ci ñun rek waaw. est-ce que tamit lamb am na bàyyi parce que par des fois dañu naan lamb dafa maanaam fi ñàkk njiit de trop parce que combat mënul ñàkk nga bàyyi ba jour ji nga doog a wax nit ki combat yi mënutul am yooyu tamit est-ce que jarul pour ñu toog CNG toog ñu xool yan solution la ñu mën trouver ba que loolu ñu mën ko lijjanti une bonne fois pour tout. waaw xam nga lu amul njiit baaxul moom lu amul njiit baaxul mais ni muy doxee nii moom dafa kii peut-être nag yenn saa yi comme problème bi am na dëgg la mu da ñàkk mën nañoo bàyyi xel aussi tamit ba xam ndax jour si dina mën a am déet bu fekkee problème bi amul ci jour bi mën nañoo dem bëri ji bu fekkee ne dafa am continuer ok mënu ci dara parce que tamit ñii bëre jàmm moo tax ñu mën a bëri si ñii seetaan si am jàmm moo tax ñu mën a seetaan si ñi nga xamante ne aussi tamit yow moo tëgg làmb ji ba amul jàmm du tëgg làmb waaw lépp nag ci jàmm moo ko laal mais c'est-à-dire que ni muy doxee ak lu mu bëree lu mu annulé ci ay làmb dafa bëri. maanaam rek la ko pour jàmm mën dellu si waat pour que nit ñi mën a continuer seen activité. li ma ci gën a jaaxal na mooy làmb lañ ci gën a yeb waaw làmb lañ ci gën a yeb parce que boo xoolee
arrêté woon nañ fi làmb championnat li daw nawetaan bi daw ba yenn mbër di ci kaas loolu nag lu koy waral mooy ñu xoolaat suñu bopp xoolaat ban fayet lañ am ba ñu yem ñu jéem a kale loolu. ba léegi si làmb coow li am diggante promoteur bi nga xam ne mooy Luc Nicolaï yaakaar naa ak Ibrahima Diop muy seen combat yi nga xamante ni ñoom ñaar ku ne nga war a tëgg si combat problème de date am si diggante boobu wala sax bu ma juum Ibrahima Diop régularisé na combat moom mais problème bi diggante Ama Baldé la ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux tey Ama jël ñaari avance le 5 octobre ak le 5 novembre ñaari date yu coïncidence yooyu en tant que frère am lan nga koy wax. mais Gris Bordeaux dafa ne aussi nañu pousse daram loolu yow loolu diggante moom ak promoteur bi la d'accord mais l'essentiel nañ bàyyi xel daal képp koo xamante ni da ngay bëri si war ngaa mën a am jàmm te war ngaa mën a pare du dëgg beneen bi ci des bu man conséquence amu ci Ama Baldé jël na ñaari avance Modou Lo jël na ñaari avance du dëgg Gris Bordeaux moo lekk benn avance te tey Modou Lo war na mën a bëri ñaari combat am yëpp Ama Baldé war a bëri ñaari combat am yëpp franchement Baldé war nañoo mën a bëri ñu mën a noppal seen bopp waaw lam ji yàgg na seen loxo trop. bañ jafe-jafe lam lii ñu na koy méttil mais lam l'essentiel bis boo paree sa entraînement jubóog say mbokk dëgg yàlla gannaaw yàlla moom nga ci yaakaar gannaaw yàlla da nga naan naam doole naa seet samay mbokk ànd ak ñi lay yéene waaw loolu la nga moo fi nekk si mu tax mën naa nekk daa ñàkk fayda moom amul benn fulla daram saf amul fulla parce que maa ngi dégg sa combat bi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy mën daal ci suuf muy sa digganteeg du ma sax tur mais daal dégg naa benn combat bi nga xamante ni waa Albourakh actuellement ñoo ngi si combat boobu di ko dox loolu may wax si moom. Amara daa aw ma combat bàyyi leen ma toog sama rukk non yoxtaan man aw ma yaa ngi may dégg su ma non bëgg naa may lan mooy sama métier non lii loolu journaliste nga mais amul combat bu ñuy dox ni suuf journaliste nga dama ne rek waaw moo tax may laaj tamit du journaliste nga bëgg nga sa yëf bopp mais amagoo ko terew laa doon journaliste waaw man mbër laa damay bëri waaye awma combat point fait doo tudd ma fi benn tur l'essentiel awma combat waaye bu soobee yàlla dinaa am bu soobee na xëy waaw am na lu ma seetaan luñ dagg pas kii bi parce que moom bëriwul lu may seetaan ay kiyam waaw man moo tax ma ne la man bëriwuma lu may seetaan ci ay vidéo parce que du wax lu am sens moo tax. non dëgg yàlla. lu ko métti woon si làmb yaa ko teg te pare na pour jël. xam nga ñàkk fayda mënut a weesu nga nekk ak say naataangoo ñëpp daan la ngay dem di bëre ak say rak ngay taxaw naa damay rëcc amul benn sens. parcours mooy xale bu ndaw ka la mujjee daan Alpha ñaataat la am waaw 97. Alpha bi muy bëree est-ce que Zarko nekkul ci majeur ci bëreeg ñun du dëgg moom na xoolaat boppam. moom nee na 89 la nee na moom yow bi ñuy def négociation bi ñuy waxtaan. moment boobu nga doog a jóg mais moom bu affaire yi tàngee la doog a jóg. waaw moo tax ma ne dafa amul fulla rek moo tax. waaw ki mag Modou Lo nag moom du ma ci wax. boobu laa yem. 89 mag Modou Lo. na ko man ma ne ndax am fulla am fayda dem gérer combat am bii moo gën miy wax ci keneen man yére mun na tax du ma wax ak moom du ma ko tontu mooy dama ko daan bër géej yëpp daan ko dama ko daan ki ma daan ko na ko loolu tax na du ma ko tontu waaw te àdduna du dox ba mu dab ma ci làmb dama ne man li ma wax loolu moom intéressé dama ne àdduna du dox ba mu dab ma ci làmb ndax moom fu làmb da ko fu laalu. waaw Ibou 200 loo koy wax borom mutuelle Ibou 200. Ibou 200 sama waaye loolu dëgg yàlla ni ko baalu dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal si yàlla suñu moom dafa ko jàmm mais ko la xaw ma nag foo ko loqatee ba lijjanteeti ko. man gars yu baax yëpp xam naa leen. waaw daa Ndiaga ñoom ñëpp mais Ndiaga nag moo war a teg laadu war na ma teg loxo nii te luure. waaw mbokk yi ay Balla Gaye jaa ngeen jëf